bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a ngi siifu seen Mën Abdou TV di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. tey nag dañoo dikk ci njëriñal lixlaas bi léegi mooy secret lixlaas yi ba tey moom leen dikkati di nga leeralati ndax secret lixlaas yi daa bari ay njëriñ lool. moom lixlaas yi ay njëriñam dafa bari lool ñu jukki ci yenn nag dikk fii di ko partager ak yéen. kon tey nag moom lañ bëgg a leeral incha allahu rabbi. waaw comme niñ ko ñu ngi jéggalu kon ci fan yi yëpp jàll nga xam te ne defuñu koy vidéo daa am ay yitte yu newoon rek xawoon na jàpp moo tax defuñu woon ay vidéo ñu ngi koy jégaluwaat baax a baax di ko tuubaat bu baax a baax ndax kat jamono ji moom wunuñu woon di toog 2 jours te duñ def vidéo ndax loolu moom newul yoon jékkul jaaduwul waaye ñu ngi koy tuubaat bu baax di ko jégalu ko baax a baax. waaw comme li la wax rek secret lixlaas lañ dikk bëgg koo leeral ndax moom dafa bëri ay njëriñ te ñu jukkuwaat si beneen ci moom ci secret yi bëgg leen ko digtal waaye bëgg nañ balaa ñoo gën a dem ci yaatal gi rek comme niñ ko baaxee di defee bu fekkee da nga bees si seen bi nga abonné activé cloche notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk si njëkk njëkk jot nga bës tamit baaraam bi mooy nga aimé ko ndax loolu ci am solo lool la soo amee lay laaj mën nga ko bind ci commentaire partage ko ndax bu ko defee keneen mën see jëriñ. waaw yow mi nga xamante ni nag danga bëgg a xam lan mooy faratay njàpp ak sunnay njàpp ak ngëneeli jàpp def nañ ko ci chaîne bi ak sax ba ni ñuy jàppoo lépp ñu ci seen xam naa dinaa ko defal ci description bi incha allahu rabbi. ak tamit yow mi nga xamante ne tamit danga bëgg a xam lan mooy faratay sangu sunnay sangu def nañ ko ci chaîne bi xam naa dinañ dikk ci niñ ko war a sangoo mooy nit ki ni mu war a sangoo ni mu war a doxalee neen ci ñi nga xamante ne borom xam-xam jàngalee nañ ko noonu dinañ ci dikk incha allahu rabbi. kon ñaar jublu rek ci li nga xamante ne moo waral jotaay bi muy secret lixlaas yi. waaw mu ne secret lixlaas yi nag bii nii moom képp koo xamante ni def nga ko di nga mucc ci toroxtaange àdduna mooy doo ñàkk dara ci àdduna incha allahu rabbi. lépp loo bëgg rek yàlla dana la ci jàppale taxaw la ci ba nga am ko moo xam alal la moo xam ay matériel la moo xam ay biens yu baax a baax moo xam daal lu mën a doon moo xam sa njaboot nga bëgg ak jub moo xam lu mën a doon lii daal moom boo ko defee moom incha allahu rabbi yàlla dana la ci jàppale ci lépp lu mën di doon. moo tax mu ne doo torox àdduna doo torox alaaxira sa ñaar yi moom képp koo xamante ni yàlla dimbali na la ba nga réussir rek def nga lu baax a baax ndax képp ku koy def yàlla dana la xettali lépp loo bëgg ci àdduna di nga ko am te tamit sa alaaxira doo fa sonn incha allahu rabbi. mooy nekk nii lixlaas yi nga jàng 4 fois rek defoon nañ ci nag ay vidéo jamono yu yàgg mooy bañ soog créé seen beeg yooyu noonu wala daa xaw a yàgg moo tax ñu defaat lixlaas yi ngay jàng ñeenti yoon mooy 4 chaque julli farata saa yoo jullee farata ba noppi rek mooy boo jullee fajar tusubaar tàkkusaan timis gee julli ko julli rek ba sëlmal ba def sa baax yaatu saalihaat ba noppi moom nga teg ko ci. waaw noo ko defee nag da ngay jàng bi nga naan bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bu ci nekk nag 4 fois rek ngay jàng noonu 4 fois lixlaas waaye boo ko jàng da ngay tàmbali si bismillahi rahmaani rahim comme niñ ko waxee soo noppee nag nga tibli ko sa loxo teg ko ca mbaggum ndeyjoor mooy ca mbaggum droite nga tibli ko sa loxo teg ko ca mbaggum càmmooñ muy góose noonu rek nga koy doxalee sax julli farata boo jullee suba def ko julli tisbaar mooy 2 heures nga def ko julli 5 heures mooy takkusaan nga def ko julli timis mooy bu jant bi sooyee nga def ko julli gee mooy ginnaaw timis rek nga di koy def. kon loolu moo newoon vidéo bi kon balaa ñu ko yemale foofu ñu def comme niñ ko baaxoo defee rek indil leen yax bi tegal leen ko noonu si écran bi jaaral lañ ko si su ko defee ki nga xamante ni yàlla baaxul ko mu xaw a mën arafi bu ko defee day toppaat si baat di ñuy wax rek di ko wax ndax mu gën a mën a noppale danaan bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. kon yemale foofu vidéo bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.